voilà dañuy ñaan dañuy décorer Boy Waranka ki koy jox tableau bi nag moom mooy Yves Niang kay nga jox Boy Waranka tableau bi doomu Pikine bi Yves Niang kan moo ci topp mu gaaw tournel Yves Niang joxal Boy Waranka ana Pikine Dakar moom tamit dañ koy décorer ana Pikine Dakar Pikine Dakar ndeysaan yow mérite nga lu ne ci Pikine taxawal noonu kaay nii Pikine nag man maa ko war a joxal sama bopp sax man waaw d'accord Pikine Dakar tableau ba ngi nii ana Ibakan kaay joxal ni Pikine Dakar nag voilà Pikine Dakar Ibakan moo lay jox sama voilà ana Prince kay Prince la ñuy décorer Prince kay yow la ñuy décorer taxaw leen ak Pape Sarr Ibakan Pape Sarr ak Pikine Dakar Prince président président moo koy voilà ñu ngi nii mooy moo koy jox Omar Junior voilà c'est ça Pikine voilà c'est ça Pikine voilà acca Zako Baldé Pikine Dakar moo koy jëlal Pape Sarr moo koy jëlal Zako Baldé andi ana Zako Baldé Zeri moo koy jëlal Zako Baldé acca gaay Pape Sarr Pikine waaw mooy kan mooy Pape Sarr bu Pikine ànd ak acca tooga ci si voilà c'est ça la sécurité acca waaw maa ngi kii président moom la ñuy décorer Pape Sarr laxaat moo koy jël doomu ana laxaat bu gaaw laxaat doomu moo koy jël maa ngi kii ana Yves Niang amuñu sa waawaay s'il te plaît kay Yves Niang ma ko lay ngir yàlla ana laxaat Yves s'il te plaît Lamine ma ñëw ay samay rek dañ fee nekk ma ñëw xoolal samay rek dañ fee nekk ñoom Fatick a ngi fii ñoom Maam Cheikh ngi fii maa ngi way rek du problème